ginnaaw bu mu ubbee li nga xamante ni mooy C'est le bon TV sénégalais yi daal di ko ci gunge lool mu dellu si waat andi C'est le bon cak-cak ak C'est le bon sécurité Kona mbokkum nday réew l'activiste borom booy mayal ku la neex waaye boo bëggee dégg-dëgg jox ma nopp Kona andi waat na lu bees tax nu mu tudd C'est le bon Chifa. C'est le bon Chifa médecine traditionnelle 100% bio faiblesse sexuelle bi lëmb réew mi yor nañ ci garab yu efficace garab yi soo ko naanee boo nee bee madame danaan bee nga ne ko mu ni la ndax suñu garab yi faiblesse sexuelle moo ci mën am nañ garab yoo xamante ni dafa yokk sa awra te du am benn effet secondaire am nañ ay garab yi nga xamante ni moo gaaw ci ndoxum siti wàllu ballottement am nañ ay saabu yi nga xamante ni boo ko sangoowee dafa lay may bayre am nañ ay sunguf yoo xamante ni bépp cat bu nekk ci yow da koy raxas ba mu set C'est le bon Chifa dañuy faj wàllu asma traitement baa ngi fi am nañ ay pommade yoo xamante ni dafay maye yaram ci diir bu gàtt bàyyiwuñu dara bépp xeetu AVC boo ñëwee seet suñu ñu daal di lay defal traitement bu mucc ay da nga am jafe-jafe wax sa kàddu leerul sa gis-gis leerul liggéey bi nag Kona def ci ànd ak ñi seen xam-xam màcc lool ci liñ fi lim suñu boutique bi garab yi ci nekk set na sell na xam-xamu alxuraan la boo ci bëggee am lu la leer da ngay woote ci 78 622 28 93 wala 76 143 97 31 suñu adresse mi ngi fii ci département bu Kër Massar cité Apix en phase foyer des jeunes C'est le bon Chifa seen wér-gu-yaram mooy suñu soxla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهلكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokku jullit yi gannaaw boo ñu musloo ci seytaane ñu ngi tàmbali sunuy kàddu ci bismillahi rahmaani rahim di santaat encore une fois sunu borom mi nga xamante ni moom moo ñu may occasion ñëw di fàttali sunu wàllu diine comme nu ko alxuraan waxee wa zakir fa inna zikra tanfaxul muminin wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduni ma uridu minhum min risqin wa ma uridu an yutximuni sunu borom allah subhanahu wa taala diñu wax ci alxuraan ne rappel car le rappel profite aux croyants. Je n'ai créé les djinns et les hommes que pour qu'ils m'adorent. Je n'ai pas besoin de leur subsistance, mais aussi je ne veux pas qu'ils me nourrissent. Sunu borom Allah subhanahu wa taala dañu wax ci alxuraan ne fàttalil ndaxte fàttali gën a jëriñ ki gëm mu daal di bindaat ne dama bind nit ñi ak jinne yi sant leen rek ci kaw suuf muy ñu jaamu ko. kon ñu xam ne jaamu boobu nga xamante ni sunu borom sant nañu ko bàyyeewu ñoog li nga xamante ni moom mooy sunu bopp ñu defee ko nu ñu neexee. wala ñu defee ko nuñ ko bëggee wala ñu defee ko nuñ ko sentiree mais sunu borom daf ñoo bind nañu jaamu ko pare nag mu daal ne ñooñu ko xool ci li nga xamante ni mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Alxuraan di wax naan laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarjullaha wal yawmal axira wa zakara allaha kasiran. En effet, vous avez dans le messager d'Allah un excellent modèle à suivre pour celui qui croit et espère au jour du jugement dernier et invoque Allah fréquemment. Sunu borom dañuy wax naan yow mi nga xamante ni gëm nga yàlla gëm bis bañ te yaakaar dajeek Allah subhanahu wa taala mu fay la nee na kat na nga jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga def ko sa star def ko sa référence def ko sa modèle def ko sa exemple noonu moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tey moom la sunu borom daal di wax ci alxuraan ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sunu borom duñu wax ci alxuraan ne certes Allah et ses anges prient sur le prophète Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donc vous qui croyez priez sur lui et adressez-lui vos sincères salutations sunu borom dañuy wax naan moom ak ay malaakaam ñi ngi julli di sëlmal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm de leen julli di sëlmal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nga gis ni sunu borom
bu ne moom ak ay malaakaam ñi ngi julli di sëlmal ci Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal ñu koy digal kon nag jullit yi saa su ne rek kon war nañu bëri li nga xamante ne moom mooy julli ci Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Seydunaa Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam sunu borom defal ko ay xéwal yu bëree bari may ko lu mayul kenn moo tax mu ne wa in tutii'uhu tahtadu nee na képp koo xamante ni topp nga Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek kon da ngay daal di jub te jub boobu ba tey moom la sunu borom soxla si jaam yi moo tax kon nuñ jël ki nga xamante ni mooy Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko sunu royukaay def ko sunu exemple def ko li ki nga xamante ni moo ñuy wax ñuy def moo ñuy tere ñuy bàyyi bu ñu ko defee rek incha allah bu ñu tasee ki nga xamante ni mooy Allah subhanahu wa taala le jour du jugement dernier nous serons satisfaits et nous serons donc entrés au paradis yàlla nañu ko yàlla yombalal yàlla nañu yàlla yombalal kattan bu ñu toppee ki nga xamante ni moom mooy Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu ñi nga xamante ni saa su ne ñoom ñoo ñuy déglu ñu sunu internautes yi di abonné ci di partager mais aussi tamit di like ci fi nga xamante ni moom mooy C'est le bon TV sunu internautes yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ak sa sant di leen jox seen wàccuwaay di wax ni ñu ngi leen di inviter à ce que donc ngeen di abonné di partager su ko defee incha allah yàlla dimbali ñu ba mission bi nga xamante bëgg nañ ko ci doomu aadama yi te sunu borom. sant ñu li nga xamante ni mooy fàttali ndaxte kat wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'min donc na nga fàttali ndax fàttali gën a jëriñ ki nga xamante ni moom mooy ki gëm ba mission boobu nga xamante ni suñu borom jox nañu ko muy ñuy fàttali su ko defee incha allah jullit yi kenn ku ne mun a jot ci li nga xamante ni mooy fàttali gi mu amal la njëriñ si sa dund fii ci àdduna bi mais aussi tamit de mu amal la njëriñ si sa dund àllaaxira mu mel ni nag bu ñuy waxtaante actualité oblige comment l'actualité oblige parce que tout simplement kenn ku nekk suñu xam na ni depuis un certain temps on parle de la lutte te nag maa faradna fi kitaabi min shay'in suñu borom dañuy wax naan alxuraan bii day amul lenn loo xamante ni kon bàyyi na ko kon tak suñu thème tey day daal di dugg ci li nga xamante ni moom mooy la pratique du sport de façon générale mais nag en particulier ñu daal di wax ci li nga xamante ni moom mooy sur la lutte maanaam di làmb kon suñu waxtaan de façon générale day daal di nekk ci li nga xamante ni moom mooy tàggat yaram ñu xool li nga xamante ni moom la ñu suñu borom wax ci tàggat yaram daal di ñëwaat nag daal di koy jeexalee ci li nga xamante ni moom la suñu borom wax ci li nga xamante ni kon moom mooy bëre di sport boo xamante ba tey ci tàggat yaram la bokk. mu mel ni kon bu ñuy wax ci sport doomu aadama bi dafa am loo xamante ni moom moo ko composé doomu aadama bi ñetti matière ko composé. li ko composé li njëkk d'abord bokk na ci li nga xamante ni moom mooy l'esprit bokk na ci li nga xamante ni moom mooy l'âme mais aussi tamit bokk na ci li nga xamante ni moom mooy la matière te yooyu yëpp rek benn bu ci ne dafa soxla li nga xamante ni moom mooy la nourriture dafa soxla li nga xamante ni donc moom moo koy permettre mu daal di développer moom moo koy dundal moo tax li nga xamante ni moom mooy l'esprit maanaam le cerveau moom lenn la soxla muy maanaam doomu aadama bi dafa war di xalaat dafa war di jàng dafa war a di xeltu su ko defee xeltu boobu noonu muy xalaat di xalaat ci digganteem ak boromam di xalaat ci digganteem ak ay mbokkam di xalaat ci digganteem ak asamaan ak suuf di xalaat ci digganteem ak li nga xamante ni sunu borom bind na ko ci ay animaux bind na ko ci ay végétaux bind na ko ba tey ci ay choses à savoir la mer les océans les montagnes les lacs et les fleuves la terre le ciel yooyu yëpp rek sunu borom bëgg doomu aadama bi di ci xalaat moo tax nag mu daal di wax ni kon wala xadd zaran moo tax mu daal di wax kon ba tey moom Allah subhanahu wa taala doomu aadama bi kon war nay xalaat bu baax a baax ci li nga xamante ni kon moom mooy ci mbindeef yi nga xamante ni bind na ko loolu noonu moom moo koy permettre mu daal di développer li nga xamante ni kon moom mooy esprit ndaxte esprit boobu noonu dafa soxla réflexion boobu nag moom moo tax muy xalaat boobu nag sunu borom nag bëggoon ñu xalaat ci li nga xamante ni moom mooy Coran moo tax mu daal di lay wax ne afala yatadabbaruna Coran pourquoi ne médite-t-il pas sur le Coran kon nag la meilleure réflexion à faire c'est de réfléchir sur le Coran réfléchir sur le texte ou bien sur le livre qu'Allah a envoyé à toutes les communautés Allah a envoyé à toutes ses créatures muy alxuraan boobu noonu nga xamante ni ba sunu borom bëggee wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay mbindeefam daf leen adressé benn livre muy li nga xamante ni kon moom mooy le Coran boobu nag nekk un livre universel boo xamante ni kon
jullit bi war na ko xoolaat bu baax ndax képp kenn ku si nekk si ñun bu fekkonte ni li nga xamante ni moom mooy portable am dafa sonné message wala boog mu jot benn si boîte de réception email am daal jot benn enveloppe wala boog ba tey mu daal jot ci compte Twitter am wala ci compte WhatsApp am benn message du am jàmm mukk te xoolu ko. Sunu borom nag bëgg ñuy xalaat bëgg ñu def la différence entre l'homme et l'animal bëgg ñu xam li nga xamante ni moom mooy l'homme xam li nga xamante ni moom mooy l'animal mu xam li nga xamante ni moom mooy la différence qui existe entre l'homme et l'animal moo tax sunu borom jox ko li nga xamante ni moom mooy xel boobu nag moo tax doomu aadama bi saa su ne war na mën a xeltu di ci xalaat moo tax sunu borom bëggoon kon doomu aadama bi di xalaat gannaaw ba mu ko joxee li nga xamante moom mooy xel ndaxte xel boobu noonu c'est ce qui fait la différence entre l'homme et les animaux moo tax sunu borom ba mu la joxee xel jox la ay bët jox la ay nopp mu bëggoon na nga jaar di pousser li nga xamante moom mooy sa réflexion nga daal di xalaat wante nag gannaaw sa xel moom mu la jox pour mu développer wu lenn rek mooy tax mu développer muy xalaat te xel boobu nag sunu borom jox la nangu woo cee xalaat nangu woo cee gëstu nangu woo koo liggéeyloo kon nag da ngay daal di dem rek ba daal di am daal di delluwaat daal di wàccaat daal di suufewaat daal di nekk ci li nga xamante ni kat moom mooy suufe bi nga xamante ni yaay gën a suufe sax li nga xamante moom mooy animaux yi wala sax boog ngeen ya moo tax alxuraan di la wax na baax da auzu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim wa laqad zaranna li jahannama kasiran min al jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ahyunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal anham bal hum adallu ulaika humul ghafilun sunu borom duñu wax naan donc Allah a prédestiné à l'enfer beaucoup de djinns et d'hommes. Ils ont des cœurs mais ils ne ressentent pas, ils ont des yeux mais ils ne voient guère, ils ont des oreilles mais n'entendent non plus. Ceux-là sont pareils comme les bêtes ou même pire que cela. Mu mel ni ko sunu borom di la wax naan yow mi nga xamante ne am nga xel nga war a utiliser sa xel war a utiliser sa xalaat di xeltu mu lay jox ngay jëfee nee na kat bu fekkee demoo ba sa xel boobu na utiliser too ko mu dem ba sa bët yooyu gisatul mu nga dem ba sa nopp yooyu de déggatul nee na yow kat yaak animaux yenn yam wala sax boog animaux yi gën la kon nga gis ni li nga xamante ni kon moom mooy la nourriture de l'esprit lenn rek la war a def muy maanaam xalaat ci li nga xamante ni moo war a nekk sujet de réflexion am xalaat li nga xamante ni moo war a nekk objectif am si aw adduna bi muy maanaam lu ko sunu borom sant muy maanaam mu jaamu ko bañ ko bokkaale ak kenn bañ ko bokkaale ak lenn kon yaakaar naa ni bu fekkente ni kon li nga xamante ni moom mooy xel moomu noonu pour mu dund lenn rek kon moom moo ko mën a développer lenn rek moo tax mu mën a dem fi nga xamante ni donc bëgg nañ ko muy lenn rek mooy li nga xamante ko moom mooy ngay xalaat war na xalaat bi gën ci xalaat yi nag mooy maanaam mooy ngay xalaat ci li nga xamante ni kon moom mooy si sa wàllu jaamu yàlla. Beneen bi nga xamante ni sunu borom bind na ko mu ànd ak doomu aadama bi te ba tey tamit de mu war cee xeltu di ci xalaat muy li nga xamante ni kon moom mooy ruu boobu nag daal ba tey daal di nekk laam boobu tamit de sunu borom bugg tamit ba tey moom dafa am li nga xamante ni moom mooy nourriture am ndaxte da nga gis doomu aadama bi yaram bi day mel ni mbër ma yaram bi ngandu lool wante nag ruuga day daal di sew lool ndaxte kat ruugi lenn rek mooy nourriture am lenn rek moo tax ruugi mën a développer maanaam lenn rek moo ko mën a yóbbu vers de l'avant muy li nga xamante ni kon moom mooy jaamu yàlla kon nag ruu boobu noonu bu fekkente ni jaamuwul li nga xamante ni moom mooy yàlla ruu boobu noonu bu fekkente ni deful li nga xamante ni moom mooy les actes d'adoration ruu boobu noonu de nit ki mën na peser 150 kilogrammes wante nag de ruuwam ba sax du mat 1 milligramme kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax que ni kon yow mi nga xamante ni war ngaa dundal li nga xamante ni moom mooy sa ruu da ngaa war a góorgóorluwaat ci li nga xamante ni moom mooy si zikr da ngaa war a góorgóorluwaat ci li nga xamante ni moom mooy les adorations da ngaa war a góorgóorluwaat ci li nga xamante ni moom mooy jàng alxuraan ak woor ak aji màkk ak yu mel su ko defee kat incha allah sa ruu gi kat daal di mën a développer moo tax sunu borom daal lay wax ci alxuraan ne allazina wa tatma innu xulub bi zikrillah allah bi zikrillahi tatma innul xulub sunu borom di la wax naan ceux qui ont cru et dont
le cœur se tranquillise à l'invocation d'Allah. Certes, c'est par l'invocation d'Allah que les cœurs se tranquillisent. Donc sunu borom di wax ni kon ñi nga xamante ne ñoom ñoo allazina amanu wa tatma'innul qulub bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. mu ne ñi nga xamante ni kat dañoo gëm wante ñoom seen xol mi ngi dalee ci li nga xamante ni moom mooy tudd seen borom, seen xel mi ngi dalee wala seen ruu mi ngi dalee ci li nga xamante ni mooy xalaat seen borom. mu ne ñooñu daal seen xol day daal di dal ci bu ñu tudd li nga xamante ni kon moom mooy yàlla. kon nga gis ni li nga xamante moom mooy ruu gi lenn rek moom moo ko mën a développer, lenn rek moom moo ko mën a développer muy maanaam kon li nga xamante ni moom mooy di zikr, di jàng alxuraan, di def ay tasbiix, def ay taxliil, di def li nga xamante ni donc moom mooy ay jëf yu baax. su ko defee kat incha allah si li nga xamante ni moom mooy sa ruugi kat doon day daal di développer. wante beneen bi nga xamante ni sunu borom bind na ko mu ànd ak doomu aadama bi te nag mu war a développer moom tamit di bokk na ci li nga xamante ni kon moom mooy le corps. nga gis ni kon ba tey li nga xamante moom mooy yaram bi tamit de moom dafa war a développer. mais yaram bi nu muy développer moom lu mu soxla muy nourriture am bokkul ak li nga xamante ni moom la xel bi soxla, mais aussi tamit de bokkul ak li nga xamante ni kon moom la ruu bi soxla. yaram bi moom dafa soxla li nga xamante ni moom mooy une nourriture à part, muy maanaam donc le sport, muy li nga xamante ni kon moom mooy permettre yaram bi daal di mën a développer. ndax yaram bi kat dafa soxla li nga xamante moom mooy def sport, daal di soxla li nga xamante ni moom mooy repos, daal di soxla li nga xamante ni moom mooy une alimentation riche et équilibrée. su ko defee nag mu daal di nekk yaram boo xamante ni kon yaram bu équilibré la. nga gis ni kon doomu aadama pour mu équilibré il faut que ñett yooyu donc mën a ànd, maanaam mu développer li nga xamante ni moom mooy ruu gi, développer li nga xamante ni moom mooy l'esprit, développer aussi tamit li nga xamante ni moom mooy la matière muy le corps. ñett yooyu mooy les trois composantes yi nga xamante ni doomu aadama bi war na fexe ba benn du prendre le dessus sur l'autre. maanaam kon bul topp rek li nga xamante ni moom mooy ruu gi nga koy defar bàyyi yaram bi, bàyyi li nga xamante ni ba tey tamit moom mooy yàlla matière, mais nag ngay góorgóorlu ci li nga xamante ni moom mooy ci ruu bi, di liggéey xel mi di xalaat, mais aussi tamit day ngay entraîner pour defar li nga xamante ni moom mooy sa yaram. loolu nag moom moo ñuy permettre ñu daal di dugg di wax li nga xamante ni moom la sunu borom wax ci li nga xamante ni moom mooy sport. sport nag bu ne sport de façon générale dafa nekk loo xamante ni l'islam daf ko digle, ndaxte kat sunu borom wax na ci alxuraan donc mu ne ba'da a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa a'iddu lahu mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli turhibuuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum sadaqallahu al-azim. sunu borom duñu wax donc ne leen waajal leen seen bopp donc et préparez pour lutter contre tout ce que vous pouvez de votre force. donc mu ne kon na ngeen waajal seen bopp ci lépp loo xamante ni donc mën ngeen ko ci li nga xamante ne mën ngeen ko am ci kattan. nga xam ne kon sunu borom bu ne waajal leen seen bopp ci kattan rek kon bëgg na doomu aadama bi kat defar li nga xamante ni moom mooy yaramam. bëgg na doomu aadama bi waajal boppam tàggat boppam pour lan, pour waajal ki nga xamante ni kon moom mooy ennemi, waajal ki nga xamante moom mooy noonam. ndaxte kat bu njëkk ba li nga xamante ni kon ñoom ñoo julli dañoo amoon ay noon yoo xamante ne xam nañ leen, mais ñu am ay noon ñoom ba tey day xamuñu leen. moo tax suñu borom da woon ni leen wax donc ngeen préparé wu, ngeen waajal seen bopp ci li nga xamante ni moom mooy ci sport, waajal seen bopp ci tàggat yaram, waajal seen bopp ci kattan, waajal seen bopp ci li nga xamante ni kon moom mooy ci doole. su ko defee incha allah ngeen mën a xeex ak ñi nga xamante ñoom ñooy seen noon, mais aussi tamit de ngeen xeex ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy seen ay noon yoo xamante ni kon xamoo leen. moo tax Alxuraan la wax naan ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, comme niñ ko waxee woon ci aaya ba wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli turhibuuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum wa axirina min dunihim la ta'lamuhum allahu ya'lamuhum wa ma tunfiqu min shay'in yuwaffa ilayhi wa antum la tuzlamun. kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax et préparez pour lutter contre eux tout ce que vous pouvez comme force et comme cavalerie équipée afin d'effrayer l'ennemi d'Allah et le vôtre et d'autres encore que vous ne connaissez pas en dehors de ceci. kon sunu borom kon di wax ni kon na nga góorgóorlu kon waajal xeex ki nga xamante ni moom mooy sa ennemi, bi nga xamante ni xam nga ko, ki nga xamante ne sax ba tey xamoo ko wante yàlla xam ko. moo tax nga bëgg sunu borom bëgg rek julli bi saa su ne ba tey di fegu di waajal li nga xamante ko mooy ñëwagul. moo tax ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax préférence am, daal di wax sunu borom sa wax na li nga xamante ni moom mooy préférence am ci wàllu jullit bi nga xamante am na kàttan ak si jullit bi nga xamante ni amul kàttan. mu ne al mu'minuuna huwa xayru wa ahabbu ilallahi min al mu'min da'f. donc sunu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ci Buxaari mu ne
ki nga xamante ne moom mooy le croyant fort puissant et plus aimé par Allah que le croyant faible. kon nga gis ni kon ba tey doomu aadama bi war nay góorgóorlu bu baax day def sport su ko defee kat moom faiblesse boobu nga xamante ni donte sunu borom gën a ko bëgg mu bañ a nekk si moom ndaxte kat sunu yonent boobu muy sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi nga xamante ni moom moo am doole jullit bi nga xamante moom moo am kàttan moo gën a yàlla subhanahu wa taala bu baax a baax a baax jullit bi nga xamante ni dafa faible jullit bi nga xamante dafa nooy jullit bi nga xamante dafa yambare kon nag loolu nga xamante ni kon mooy kàttan leen rek moo koy joxe muy maanaam kon nga waajal sa bopp ci li nga xamante ni kon moom mooy ci sport. nga gis ne kon waajal sa bopp ci sport bokk na ci li nga xamante ni mooy sport yi gënoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci li nga xam moom mooy équitation. bokkoon na ci ba tey li nga xamante moom mooy la lancer mais aussi tamit de bokkoon na ci tamit ba tey li nga xam moom mooy la course ndax ñett yooyu noonu jullit yi dañ ko soxla woon ndaxte moom moo leen doon permettre kon bu ñu demee ci jihad ñu mën a vaincre ñu mën a xeex ak seen ay ennemis maanaam kon sunu borom bëgg na jullit bi di pratiquer sport yi ñett yi maanaam kon muy xam nu ñuy yéegee fas mu nekk sport boo xamante ni yàlla sunu borom bëgg na ko trop rawatina nag ba ci jamono yonent bi bañ fa nekk bañ jullit ji nekkee ci jamono jooju bokk na ci tamit de jullit bi waajal boppam ci li nga xamante ni moom mooy daw. nga gis ni kon jullit bi kon war na mën a daw bu baax a baax pour xeex ndaxte kat bu fàtte ni l'islam dafa doon def li nga xamante ni moom mooy jihaad te jihaad boobu noonu il fallait que donc jullit yi mën na tamit ba tey mën a sànni li nga xam ne moom mooy seen xeej yi kon nga gis ñett yooyu maanaam mën a war fas ndaxte booy jihaad jamono yooyu noonu kat ñoom dañ doon war fas di jihaad ñoom kat dañ doon daw jamono yooyu di jihaad ñoom aussi tamit dañ doon sànni li nga xamante moom mooy ay xeej di jihaad kon ñetti sport yooyu noonu dafa nekk nag sport yoo xamante ni kat sunu borom daf ko bëgg ñu bàyyi ci xel bu baax a baax wante nag avec le temps jamono di dem ñu dem ba am yeneen forme yoo xamante yeneen forme de lutte yoo xamante ni kat dafa xew yeneen forme de sport laa mën a wax sax yoo xamante dafa xew bokk na ci li nga xamante ni moom mooy la boxe bokk na ci li nga xamante ni moom mooy MMA mais aussi tamit bokk na ci li nga xamante moom mooy la lutte mu ñetti sport yoo xamante ni boo ko xoolee ci l'islam rek day daal di xaraam li kon dañuy wax naan li nga xamante moom mooy bëre li nga xamante ni moom mooy MMA li nga xamante moom mooy la boxe dafa xaraam et bu ne dafa xaraam nag waxuñu ko ci sunu bànneexu bakkan rek wala waxuñu ko pour critiquer waxuñu ko aussi pour dénigrer dañuy wax rek li nga xamante ni moom lañ jàngat muy une réflexion personnelle muy une réflexion basée donc sur une analyse boo xamante ni tey jii moom lañ bëgg a def pour démontrer carrément que li nga xamante ni moom mooy la lutte li nga xamante ni moom mooy la MMA li nga xamante ni moom mooy la boxe kat dafa nekk sport yoo xamante ni kon yu xaraam la bu ñëwee nag ci ñetti sport yooyu noonu lu tax moo xaraam mooy nañu dem ci d'abord ci li nga xamante ni moom mooy signature de contrat wala d'accord ba tey sax Sénégal neexul waxee mais ba tey mën nañ nangu ni léegi par exemple buñ nangoo ni lutte bëre xaraamul wante nag lépp lu ko composé dafa xaraam maanaam kon léegi dañuy wax ci li nga xamante ni moom moo composé bëre li nga xamante ni du début ba ñu fisalee combat ba ñuy bëree ba pare li nga xamante ni moom moo ci ne su ko defee nag ñu xam ndax bëre bi araam na wala araamul bu ñu fisalee bëre bi ñaari lutteurs donc day am li nga xamante ni moom mooy la signature de contrat ou le face to face ñu ko xamee di woowee signature de contrat boobu noonu ak face to face bi lenn mooy objectif am mooy maanaam fexe ba jaay combat bi fexe kon ba combat bi am une audience fexe ba combat bi jàll ba nit ñi kat yàkkamti bis ba ñu mën a ñëw jënd bi daal di seetaan wante nag ci li nga xamante moom mooy face to face ba di nga fa gis ay wax yoo xamante wax yu ñaaw la di nga fa gis ay wax yoo xam ne wax yu déplacé la di nga fa gis tamit wax yoo ay saagante ay xassante ay minimiser yoo xamante ni kat ñaari adversaires yi ñi ngi koy def loolu rek day daal di wane encore une fois le caractère haram de la lutte ndaxte sunu borom mu ne wa xuulu linnaasi xusna booy wax ak nit ñi kat na nga wax ak ñoom ci li nga xamante ni kon moom mooy rafet da nga wax ak ñoom si njëkk donc parle poliment avec les gens kon nga gis ni loolu di signature de contrat bi kat kon nga gis ni wax ji ñaaw na lool kon te nag te wax ji ñaaw sunu borom daf ko xaraamal diggante jullit ak moroomam kon wax jooju nga xamante ñu ngi koy wax ci signature de contrat yi nekk na loo xamante ni lu xaraam la ndaxte kat dañuy xasante dañuy saagante dañuy waxante wax ju ñaaw juste rek nee nañ comme prétexte dañoo bëgg a jaay combat bi nga dem daal di jël li nga xamante moom mooy xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax na man kaana yuminu billahi wa yawmil axir falyaqulu xayran aw li yasmut moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yow mi nga xamante ni gëm nga yàlla gëm bis penc de booy wax na nga wax li nga xamante ni kat moom mooy lu baax te nga noppi
fa yaqulu xayran aw li yasmu doon waxal wax ju rafet waxal wax ju baax te nga noppi kon nga gis ni signature de contrat yi kon wax jooju kat yaakaar naa wax ji ñu fay wax rafetul wax ji ñaaw na ñu xool kon donte donc lutte bi nee nañu dafa dagan wante kat li ko commencé muy face to face bi kat dafa nekk loo xamante ni lu xaram la nga jógee foofu ci face to face bi nga dem ci li nga xamante ni moom mooy les pratiques mystiques maanaam xarfu fuufa yi ak débat bi ba tey tamit de loolu nekk loo xamante ni lu doy waar la lu doy waar ndaxte kat di nga gis nit ki gën a rey te yàlla taxul nit ki gën a def loo xamante ni par exemple l'islam taxul ndaxte kat gis nañ ci li nga xamante ni mooy ci pratique mystique yooyu gis nañ ci un jour benn mbër daal di suul li nga xamante ni kat moom mooy nag buy dund wala boog sax ci pratique mystique yi diñ ci gis ñoo xamante ni dañuy dem ci ay armée di sulli ay néew pour jël li nga xamante ko moom mooy càngaay boobu noonu di percal bi mais tamit dañ ci gis yeneen ak yeneen yoo xamante ni sunu borom daf koy dàq mais aussi tamit de dafa nekk loo xamante ni nit ki ginañ ko digal mu daal di def sarax boo xamante yàlla taxul wala boog mu daal di jël bakkan boo xamante ni mindeef la ko moom def ko ngir saraxee ko keneen te yàlla taxul loolu lépp rek day daal di duggaat ci li nga xamante ni moom mooy xaraam bi pratique mystique bi di xaraam ndaxte kat sunu bon dafa lay wax naan xul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mammaati lillahi rabbil alamin muy li nga xamante ni sunu borom naan en vérité ma prière mes actes de dévotion ma vie et ma mort appartiennent à Allah maître de l'univers mu sunu bon di wax na kon li nga xamante moom mooy sa dund boo demee bay rey boo demee bay julli boo demee bay jëf sa jëf yooyu kat ne yàlla rek tax nga koy def te nag gis nañu ne kon li nga xamante ni moom mooy la lutte gis nañ ci ay pratiques yoo xamante ni kon yàlla taxul kon nag loolu day daal di xaraam ñu la laaj ba tey ndax làmb ji xaraam na wala xaraamul ba tey beneen bis topp ci li nga xamante ni ba tey mooy mbër bi war a bëre da koy def bokk na ci li nga xamante ni moom mooy ay téere bokk na ci li nga xamante ni moom mooy ay giri bokk na ci li nga xam ne mooy ay saafara yoo xamante ni kat daf koy sangoo wala boog sax ay téere yoo xamante ni ay béjjën la wala ay bant yoo xam ne da koy takk te kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom wax nañu ne li ki nga xamante ni day takk ay téere loolu dafa xaraam ki nga xamante tamit day takk li nga xamante ni moom mooy ay béjjën dafa xaram mais tamit di takk ay bant jëmale ko pour mu protéger la ba tey yow de yaa ngi def li nga xamante ni kon moom mooy bokkaale ndaxte kenn rek mu la mën a protéger muy Allah subhanahu wa taala kon nga gis ni li nga xamante ni moom mooy béjjën bi nga xam ne yaa ngi koy takk pour gagner wala boog li nga xamante ni moom mooy bant bi nga takk yaa ngi koy takk pour gagner pour daan sa adversaire kat nekk na loo xamante ni kon lu xaram la moo tax sunu borom kon di la wax naan yow mi nga xamante ni yaay bëre kon na nga ko moytu bu baax a baax ndaxte kat bu fekkente ni jàpp nga ni loolu moo lay may victoire loolu du la may victoire lenn nag mooy lu xaraam nag leer na mais aussi tamit de li nga xamante ni xaraamu leer na li nga xamante ni moom mooy nekk ci diggante ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne na ngeen ko bàyyi kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mais ba tey yow mi nga xamante yaa takk béjjën boobu noonu wala yow mi takk téere bi yaakaar ni téere boobu noonu de mën na laa may ndam yow kat yaa ngi def li nga xamante ni moom mooy bokkaale moo tax sunu borom daan wala qad uxiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta laa yaxbatanna amaluka donc mu lay wax kon yow mi nga xamante ni laa yaxbatanna amaluka wala takunanna minal xaasirin kon nga gis ni yow mi nga xamante ni ko sunu borom muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kat yow mi nga xamante ni yaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu la daal di wax tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen jiitu woon que ni kat bu ñu wutal ki nga xamante ni moom mooy dend yàlla subhanahu wa taala bu ñu wutalee dend yàlla subhanahu wa taala seen jëfe day daal di nul wutal yàlla dend nag mooy nga koy bokkaale wala nga jël lenn di ko tëkkale ak moom kon loolu noonu day daal di wane ba tey li nga xamante ni mën nañu wax nag ba tey ne kon làmb ji xaraam na wala xaraamu ndaxte kat yow jàpp nga ni léegi sa borom maytu la ndam mais lenn moo lay may ndam muy maanaam kon giri wala béjjën bi ngay takk wala bant bi ngay suul moom moo la mën a may ndam loolu nag day daal di dugg ci li nga xamante ni kon moom mooy ci bokkaale nga daal di dugg foofu tamit daal di demaat ci li nga xamante ni moom mooy le manque de considération bi nga xamante ni am nañ ko ba tey ci alxuraan nga gis ne ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy bëre orma bi nga xamante war nañ koo ormal alxuraan dëgg-dëgg defuñu ko ndax di nga gis koo xamante ni benn mbubb lay jël ñu bind ci ay xaati ñu fees dell
des fois ñu dëggate mbubb bi des fois mbubb boobu def alxuraan bu ñu paree kat fa lañ koy sànni wala ñu jël ko def ko foo xamante ni laabul loolu lépp rek day daal di nekkaat loo xamante ni lu xaraam la. kon gis ni ba tey bu fekkente ni làmb ji xaraamul te ay pratiques yi ñu ciy def nag nekk na ay pratiques yoo xamante ni lu xaraam la ndaxte kat alxuraan boobu noonu wa innahu la zikru laka wa li xawmika wa sawfa tusalun suñu bon daan te alxuraan ji daal mooy nekk li nga xam ne mooy seen teraanga àdduna mais aussi tamit de moom moo war a nekk tamit de li nga xamante ni moom mooy seen teraanga àllaaxira. kon nag bu fekkente ni joxuñu ko la considération qui sied kon defuñu li nga xamante ni kon moom moo ñu war. beneen bi si topp pour wax naan làmb ji xaraam na wala xaraamul muy maanaam la nudité maanaam ngemb bi nga xamante ni ba tey ñiy bëre ñu ngi koy ngemb te nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne jullit bi daal léppam awra la. ci jullit bu góor bi léppam awra la lu ko dalee ci li nga xamante ni moom mooy jumbax bi ba ci genou yi nga gis ne kon ki nga xamante ni moom mooy bëre moom kat day daal di ngemb bu ngemboo li nga xamante ni moom mooy les parties intime maanaam li nga xamante dafa xaraamu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon dañ ko war a nëbb moom day daal di wanewu day daal di feeñ kon nag nga daal di gis ni ba tey kon yaa ngi def loo xamante ni lu xaraam la même bu fekkente ni donc geste ba tey xaraamul ndax dinaan la lutte c'est notre sport national mais sport national bu ñu koy wax ak bi xew léegi bokkul kon yow yaa ngi bëree ne mooy sa sport national wante de ba tey yaa ngi def li nga xam ne mooy la xaraam mooy maanu kan yow yaa ngi nekk di ngembu te ngembu googu nag day daal di génnee li nga xam ne moom mooy say partie intime kon nag day daal di xaraam. beneen bi stop ba tey di koy gis ci làmb ji te buñ waxee ne dafa xaraam kenn du ko weddi muy maanaam fecc beeg way bi maanaam kon gis ni tama ji ak li nga xamante ne moom mooy fecc gi yooyu tamit de lislaam da koy dàq ndaxte kat li fecc du dagan mukk ci li nga xam mooy si jullit bu góor bi mu koy def kon nag jullit bu góor bi kon warta nekk ñu koy tëggal ay sabar muy daal di fecc loolu nag day daal di wanewaat ba tey li nga xamante ni moom mooy li xaraam ci làmb ji fu ñu koy jeexalee wala ñaari point yi des yoo xamante mën nañ ko wax ba tey di wane ni ba tey làmb ji dafa xaraam bokk na ci julli yi nga xamante yaa ngi koy faat ci sa bànneexu bakkan ndaxte kat ki nga xamante ni moom moo war a bëre moom gën a jël li nga xamante ni moom mooy tisbaar tàkkusaan timis ak gee du ko julli ndaxte musumaa gis làmb ji commencé ba léegi ba ma dalee seetaan bëri ba léegi musumaa gis fu tisbaar jotee tàkkusaan timis ak gee mbër mi arrêté li nga xamante ni mooy ay préparation ci combat bi daal di ñëw daal di bëre daal di continuer ci bisu combat bi kon nga gis ni yow bisu combat bi lu mu bon di nga rey ñetti waxtu wala ñeenti waxtu ci sa bànneexu bakkam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na inna salata kanat alal mu'minina kitaban yow mi nga xamante ni kon yow yaay bëre nga faat li nga xam mooy waxtu julli sa bànneexu bakkan yaa ngi def loo xamante ni kon lu xaram la taxte kat julli boobu ngay faat de dafa nekk loo xamante ni kon sunu borom buggu ko ndax yow doon yox mi nga xamante ni yaay bëre am nga soxna sa biir kër ndax di nga nangu bu guddi jotee mu bàyyi ba guddi 22h jàpp 23h mu indil la ndékki li indil la añ bi indil la reer bi ne la jël ndékki reera kon yow mi nga xamante yaa ngi bëre yow nangu woo loolu sa soxna dafa la ko kon pourquoi nga mën a nangu wala ngay bàyyi ba nga xamante ni combat bi jeex na nga dem ba sa kër soog a def li nga xamante ni kon moom mooy fay say waxtu julli fay tàkkusaan timis ak gee kon nga gis ni kon ba tey loolu noonu dafa xaraam kon nag même su fekkee ne làmb ji xaraamul de loolu ngay def dafa xaraam beneen bi nga xamante ni ba tey xaraam na muy maanaam jëflante bi nga xamante ni ñu ngi koy jëflante maanaam dóorante crochetante uppercut yi nga xamante ni mbër yi ñu ngi koy joxante mu nekk loo xamante ni kat ba tey lislaam da koy tere ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu julli dëgg mooy ki nga xamante ni ay mbokk jullitam dañoo mucc ci li nga xamante ni moom mooy si làmmiñam mais aussi tamit dañoo mucc ci li nga xamante ni moom mooy ci ay loxoom nga gis ni kon mbër yi kat mucc ñu ci seeni ay loxo adversaire ndaxte kat balaa ñoo kontaan rek ñu ne ko yóbbu naa ko ardo nga gis ni sànq rek combat bu ñu doon seetaan waa ji daf koo jël dóor ko mu def kaawo jar jël yóbbu ardo kon nga mu nekk loo xamante ni kon lu ñaaw ndax jullit bi warta gaañ li nga xamante ni moom mooy moroomu jullitam yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax daf ñoo tere li nga xamante ni kon moom mooy dóor si kanam kon nag buñ demee ba nga xamante ni balaa ñoo ne combat bi neex na dëgg foog ñu dóorante foog kenn ki dem ardo foog mu am ku gaañu ñu soog a xam ne combat bi neex na te loolu noonu l'islam da koy tere kon nag nañu xoolaat suñu bopp kon xam ni kon kat làmb ji kon même su fekkente làmb ji xaraamul lañ cey def de daa xaraam bokk na ci ba tey li nga xamante ni kon moom mooy làmb ji kon de façon générale mën nañoo wax ne kon kat sunu borom xaraamal na ko ndaxte kat lépp loo xamante ni nga ko ciy def muy maanaam
saafara wala xërëm bi nga xam yaa ngi ko ciy def wala boog dóorante bi nga xamante yaa ngi ko ciy def wala boog faat waxtu yi nga xam yaa ngi ko ciy def wala sax boog wax ju ñaaw yi nga xamante yaa ngi ko ciy def yooyu yëpp dafa xaraam même su fekkee ne làmb ji xaraamul yooyu yëpp nag dafa xaraam kon nag sunu borom bëggoon nag ñu réfléchir ci li nga xamante ne kon moom mooy suñu existence moo tax mu daal lay wax naan wa laqad zarana li jahannama kasiran min al jinni wal insi lahum xulubun la yafqahuna biha wa lahum ahyunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasmauna biha ulaika al anham bal hum adallu ulaika humul xaafiluun kon sunu borom nag nee ñu ay nit lañu bëgg ñu def ay nit la bëgg ñu doon ko moo tax mu jox ñu xel ay nit la bëgg ñu doon moo tax mu jox ñu li nga xamante ni moom mooy ay nopp ay nit la bëgg ñu doon moo tax mu jox ñu li nga xamante ni kon moom mooy ay bët ñu gis wante nag malheureusement li nga xamante ni moom mooy suñu nopp yooyu du dégg malheureusement li nga xamante ni moom mooy suñu bët yooyu du gis mais aussi de malheureusement li nga xamante ni day ba suñu xel yooyu tamit de du xalaat kon nag ñu bàcceewaat xel bu baax que ni làmb ji donte nag bëgg nañ ko donte am na ay milliards wala ay millions yi ci am donte ñaar wala ñett ñu ngi ciy tedd nag dafa nekk nag loo xamante ni sur toutes ces composantes dafa nekk loo xam ne lu xaraam la donc ñu ne woon tey ji nag nañ ñëw waxtaan ak suñu mbokk jullit ñu xam ne kon làmb ji kat nekk na loo xamante ni kat l'islam da koy dàq vu ci li nga xamante ni moom lañ defoo lépp ñu bàyyi ci xel bu baax a baax li ñuy wax nag waxuñu ko pour critiquer waxuñu ko aussi tamit de pour dénigrer wala genre mais dafa fekk ni suñu borom rek moo ñu wax ni balixu anni walaw aaya donc donte benn aaya na nga xam na nga ko jottali loolu dañoo woon nag di jottali suñu wàkku internet yi di jottali suñu mbokk jullit yi di jottali tam ñi nga xamante ni ba tey ñoom ñoo def ci discipline boobu noonu ñu amaat beneen taxawaay bu bokkul ak bi di jégalu ñëpp kon waxtu bu ñu joxoon jeex na dañ fiy daal di yemale émission bi incha allah di leen jox dox daje beneen yoon allazina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana ulaika allazina adahumullah wa ulaika humul ulul albab assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh